djubne de aba ba taxna ci yoon bi dañu sante yalla salatu ala nabi salatu ala nabi bi waji di def te di ci sante yalla fa do man ben salatu ala nabi gisna yoyu salatu ala nabi donc modi yeen sheikhuna wa rabbi allah ta'ala am kar ci tantu ba ni ken du ko def ci bir tariqa bi ci am lo ko ndigal to ko gis nga bo yoyela waaw yoyela waaw haq li haq kessel waaw wante waaw kessel ba taxna salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam nit tajdi warna xamni yonentibi sallallahu alayhi wasallam suñu konté mom yalla du bind li du bind la du def li du def la yonentibi rek sallallahu alayhi wasallam mo fi nek kessé sudd ke nak li indi mak ñi mën la wax ni mom kott modi jaamu yalla bu kenn do dello mom kott modi jaamu yalla bo xamni dañ ko nangu rek te prouvé lako gis nga yilé ca nek waaw dafa ëmb ñepp waaw dafa ëmb sante xeyna waji dana sante sax ci du xam ni nga sante waaw xam ni nak ya nga sante nak moy tax mu mat nak waaw xam ni ya nga sante yow salatu bi dal ci ñu dañu sante yalla ci jox bi muy jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ni suñu konté mom du fi nek suñu konté won mom be nga dex gi du am balam yi di dem du dem lepp lu lolo mën ci doon ñi ngi am ci barke yent bi sallallahu alaihi wasallam kon bo ñi ngi pek ak lepp ben indi ñu diine l'islam nak yonent bi sallallahu alaihi wasallam ñi mom aduna bi yépp ñoo ngi ci jeriñu bu baax wante yeguñu limu yeguñu limu defal jul yi ci l'islam am na rek xewal yi yit mais askane wuñ ko yalla soko askane wul yalla do ko man sam ba di ko jox yenenbi sallallahu alaihi wasallam ñoo ñu lolo len manki waaw gis nga lu mata xam la amna solo lol ah lu ñu sama borom wax yenenbi sallallahu alaihi wasallam man lam yashkuri nnas lam yashkuri allah kuy waxu nit ñi jërëjëf dengal do ko wax borom bi du dag suñu jërëjëf nañ ci yonentibi sallallahu alayhi wasallam allahumma salli ala sayyidina muhammad allahumma salli ala sayyidina muhammad allahumma salli ala sayyidina muhammad ko ko ñu jërëjëf dafa waxat sama borom bismillah jomborom nañ efani af bil batil yu'minuna wa bi ni'mati llahi hum yakfurun ni waw ñom dañu gëm neen taxam te di weddi xewul yalla gi moy yonenti sallallahu alaihi wasallam dengal mom waxna man xewal la bu len yalla jox deng man tubarkal yirmane la bu len yalla yekewon kon mom kom modi xew bu yalla ne da ngeen di gem taxam men deng weddi xewal yalla bi yenen ci lila sallallahu alaihi wasallam alors ko djegge fofu ni xewal yalla gi moy yenen ci benga yow sa fenen da nek de ci soy ci yonent bi sallallahu alaihi wasallam sa salatu ala nabi ak sa lepp fenen la tandis que ki nga xamni ay dara yalla ñu bokku tiyaba ji def nga lo mën ak lo mënul contane nañ yalla sédé nako
yamuy ci yalla yag dajal dengo so gëné nak ni yenente bi sallallahu alayhi wasallam moy xéewal bi giñu yalla may moy yërmëne giñu yalla may da xam ci sa bop bo dé salatu ala nabi fan la sa salatu ala nabi nek fa madaru hadhihi tariqa ala sayri fi mahabbatihi wa ta'dhimihi wa salati alayhi wa shuhudi ahadiyatihi fi al-madahir li'annahu alayhi salatu wa salam tahaqqaqa fi'lan bi kulli ma huwa kamalun fi al-qalbi fa ka'anna kamaluhu mufarraqun fi al-khalaya ni tariqa bi gis nga fam waxat len ni tariqa yi am yep ci aduna bañu amé batay réssu bu ñett wirdu nak bayna na ni nga noyé yalla rek xam nañu dañ né tariqa ci tariqa réssu bu ñett tariqa moy lan principe la tariqa principe la principe bo xamni ci le feu di teb wante warul doon rek lo xamni ku nek rek dafa ñu def sa boss def yépp dañu am fuñu téglu ñett lañu dañu naan tariqa Ghazali Imam Ghazali radiyallahu ta'ala anhu mom tariqa yi jitu ba ca jamono Ghazali def na jooni bi ak ci bir souf ku def ci ak jooni bi ak na ci bir souf su de wax ci du wax lu ñu jitu won da xamni matal na la ye jitu won principe ba ca nekkon modi gedd aduna bi toroxal bakam bi daw nit ni ci jaamu yalla kesse daw nit ni ci jaamu yalla kesse gedd aduna bi ñees ko duñu sey far am ci ño xamni duñu dëkk ci nit ñi denga te yoon woowule nga ko tambalé ci tuup diko tambalé ci duddu top ci duddu aduna diko tambalé ci nit diko tambalé di ñew ci no mu tuat état bu ñu naan khawf wa raja di dem ba bal ngay jekk ci juroom ñaarel état bi nga soog ex ci mu ci sant yalla gis nga yoon bi xajale téréem boobu ak li waxe boko topé yu metti yoy yep nga tégo ko bes bo exé nak ci sant yalla xamni exi nak da nga sol ex me def na nak ñaari yalla sa bakkan fekk deng yalla nak sa bakkan fekk waxna la koku fi ñoo tambalé waaw taw da ci jox jaxaso nit ñi yang ci all bi do lepp ni ñe lek do sol ni ñe sol do sey sax so sagane yalla ci le ak la bobu nonu la dange benen bi moy tariqa Imam Shazali radiyallahu anhu Imam Shazali mom dafa tambali rek ni gañi suñu yoon wi kat yoonu sant yalla rek la di wax talibé yi lek len lu neex ci du len fu noy nan len dox mu sedd ñi yeb bu ngeen ko defé bu ngeené alhamdullilah seen yaram yeb dara and yeen alhamdullilah wante mar ba du mu gudde nan dox mu tang xawma ni alhamdullilah ya da mom ki mom dafa tardiyé talibi au départ dañ ñuy bëreet mu ñu sant yalla rek yar leen ci nak ba ñu xam ni lepp yow benn jaam nga bu nekk ci sa ëttu borom bu mom lepp am lepp mën yépp nga ci barkelu dénga ci li def li mu la sant
gis na